des personnes ñi nga xam ne ñoom la ñu autorisé ñu jël parrainage gisuñu si turu Ousmane Sonko loolu moo tax ñu au suñu huissier na ko delloowatal monsieur Ayib Daffé chèque gu Ousmane Sonko chèque bi mu déposé notifié ko ne Ousmane Sonko kat pour le moment mënul déposer caution à la caisse de dépôt et consignation. des personnes ñi nga xam ne ñoom la ñu autorisé ñu jël parrainage gisuñu si turu Ousmane Sonko loolu moo tax ñu au suñu huissier na ko delloowatal monsieur Ayib Daffé chèque gu Ousmane Sonko chèque bi mu déposé notifié ko ne Ousmane Sonko kat pour le moment mënul déposer caution à la caisse de dépôt et consignation.